Allahu akbar yalla mana may gis ngeen ko nonu kon jere ngeen jef mbokk entorno diñu tamu tanñu diñu tewlu sunu seen bi di jarñu tv jarñu senegal kon ni ngeen ko gisee non rek ci video bi nga xamanteni mbolom beuri rek dal nañu dajalo dal di wuyji rek wote ki nga xamanteni rek mom moy njital pastef les patriotes du ousmane songa nga xamanteni ni ngeen ko gisee ci image nonu patriotes yu beuri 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 rek dal nañu dem dal di tewi ji fofé ci dakar arena mu melni sax amna ño xamanteni ni ngeen di gis ni ño nek ci bir mais amna ño xamanteni sax manam ñi ngi ci biti ba tay gi mu melni kon sax amna xamanteni bëgg nañu pa dugg ci bir mais batay duggugun comme ni ngeen koy gisee nonu ci image yi nonu mu nek nak lo xamanteni rek en tout cas yemina lol sunu borom subhanallah dal moy xol ab jaam moy ko lu reey reey waye li ñen ñi di wax rek Ousmane Sonko dafa nek ko xamanteni rek neexu ta bañ mu melni kon dal lolé rek wote bi dal dina koy wone mu melni patriote dañu namon li lol wote bu reey bu toll ni nga xamanteni rek ñu bari bari dal di koy wuyu ci comme ni ngeen ko gisee non rek ci image yi mu nek lo xamanteni rek da fay dal di wone ni ciow li nga xamanteni ñen ñi wote sen bop ñen ñi woyé sen bop bok ay opposant manam di woyé sen bop rek kan ñom dañu bok ci opposition bi dal di won nañ koy nek di ko wone rek manam dal lool nga xamanteni dañu genn ñu dem ba japp ni sax ñi xamanteni ñu andal ko Ousmane Sonko ñen ñi dañ ko commencé dal di won ginaaw mais li mu wote ni da fay dal di wone ne kan ñe ciow rek lañu dal di am waye ñi nga xamanteni ki xam momi president Ousmane Sonko waye tamit Ousmane Sonko tamit gëjoo na genn tamit gëjë def genre melni mo taxone ñu jappone lool waye nak ñu bëré bëri tay gi li dana len won kan ni ki nga xamanteni mom moy president Ousmane Sonko am mbolom bu yekkut wañekul ndax kat nit ñi bëgg gi nga xamanteni dal dinañ koy bëgg diiran bu yagg la lool te epi tamit chaque jour dañuy gis muy gëna delu muy gëna jëm kanam rek waye du delogul ginnaw yeen delu ginnaw yo xamanteni rek ko nañ ci mëna nekk di wax kon en tout cas dañ leen di bay kon ngeen dal di tewlu video bi ambiance bi nga xamanteni boy ñu koy dal def fofé kon ñu bay leen ngeen dal di koy tewlu waye tam bu leen fatte abonné aussi tamit ngeen dal di like video bi dal di koy aimé bu baax baax manam ngeen partage ngeen ñeneen dal ci mëna jot activer len cloche de notification ndax moy tax sunu dougalé vidéo amana ngén dal di bok ñi xam yéna koy dal di ñëk jot kon ñu dem dal di téwlu vidéo bob gawlen gaw ngeen abonné ci sun sen youtube bi di jarignou tv jarignou senegal ngir rek lepp lu dougal ngeen dal di bok ci ñi koy jëk jot ak jarignou tv jarignou senegal.